nan la ñuy waxee métier yi ci anglais comme maçon, médecin wala pédiatre wala aide-soignant. Registered nurse mooy infirmier d'état. A nurse mooy infirmier. Engineer mooy ingénieur. Lawyer mooy avocat. Attorney ba tey mooy avocat attorney bu la si neex nga choisir. Accountant mooy comptable. Accountant. Dentist mooy dentiste. Pharmacist mooy pharmacien. Veterinarian mooy vétérinaire. Veterinarian. Psychologist mooy psychologue. A project manager. Chef de projet. Project manager. An IT professional. mooy informaticien. wala nga ne computer scientist mooy informaticien. Sales representative wala salesperson mooy commercial ko xam ne day jaay. A graphic designer mooy graphiste. A translator mooy traducteur ko xam ne day teg ay langue. Chef mooy chef de cuisine ki togg. Waiter mooy serveur. Waitress mooy serveuse bu jigéen. Waiter mooy serveur. Waitress mooy serveuse bu jigéen. Bartender mooy barman. Hairdresser mooy coiffeuse ko xam ne day létt wala mi def leneen. Barber nag mooy coiffeur mooy ki nga xam ne mooy wat gaay góor ñi di dégrader affaire yooyu mooy barber. fi muy liggéey nag moo tudd barber shop mooy boutique bi atelier bi. Beautician mooy esthéticien. Journalist mooy journaliste. Photographer mooy photographe. Pilot mooy pilote. Air traffic controller mooy contrôleur aérien. ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu jaww ji di pour avion yi naawal hélico yi. A mechanic mooy mécanicien. An electrician mooy électricien. A plumber bee bi kenn du ko liir bee bi. Plumber mooy plombier. A mason mooy maçon. A painter mooy peintre kuy peinture ko xam day peinture. A carpenter mooy menuisier de bois. Locksmith mooy kuy defar ay selleru yàqu. A real estate agent mooy agent immobilier ki nga xam ne ci wàllum jaay kër wala defar kër lay yëngu. Marketing manager mooy directeur marketing. Sales manager mooy directeur de vente ba tey. Human resource manager mooy directeur des ressources humaines. General manager mooy directeur général. Entrepreneur mooy entrepreneur. Consultant mooy consultant. Financial analyst mooy analyste financier. Auditor mooy auditeur ñi nga xam ne dañuy def audit quoi. An economist mooy économiste. A travel agent mooy agent de voyage. A receptionist mooy réceptionniste quoi ñi nga xam ne ñoo lay accueillir boo demee si hôtel exemple yooyu. A secretary mooy secrétaire. An executive assistant mooy assistant de direction. Security guard mooy agent de sécurité.
agent de sécurité wala garde corps. Firefighter mooy pompier. Military personnel mooy militaire. Driver mooy dawalkat chauffeur bu neex nga yokk ci bus driver mooy chauffeur de bus yooyu. A delivery person mooy livreur. Mail carrier wala mailman mooy facteur bi. Garbage collector mooy éboueur ki nga xam ne mooy di dajale mbalit di yóbbu. Gardener mooy jardinier bi nga xam ne mooy nekk ci jardin bi defar fleur yi di ciseau. A farmer mooy agriculteur. Fisherman mooy pêcheur. A cook mooy cuisinier mooy kiy togg. A baker mooy boulanger. A butcher mooy boucher ki dagg yàpp wala di ko jaay. Pastry chef mooy pâtissier. Licensed practical nurse moom lañuy wax aide-soignant. Unemployed job seeker mooy chômeur. Jeweler mooy ab bijoutier. Watchmaker mooy defarkatu montre mooy horloger. A tailor mooy tailleur. A shoemaker mooy cordonnier ki defar dàll. An optician mooy ki lay digal ay verre yi nga war a sol comme su wàllu bu dee dangaa mepp la. Physiotherapist mooy kinésithérapeute. Chief of staff chef de cabinet. Chief of staff mooy chef de cabinet quoi. Sergeant mooy sergent en chef ci armée bi. Surgeon mooy chirurgien. Cardiologist mooy cardiologue. Dermatologist mooy dermatologue. Gynecologist mooy gynécologue wala gynéco. Ophthalmologist mooy ophtalmologue. Pediatrician mooy pédiatre. Psychiatrist mooy psychiatre. Radiologist mooy radiologue. Civil engineer mooy ingénieur civil. A software engineer mooy génie logiciel. A developer mooy développeur. Midwife mooy sage-femme. Customer service mooy conseil clientèle. Customer advisor ba tey mooy service clientèle. yaa choisir bu la si neex quoi. Insurance agent mooy agent d'assurance quoi, agent d'assurance. Meteorologist mooy ñi nga xam ne ñooy def météo comme si télé. Meteorologist. Retiree mooy ko xam ne dafa retraité. A work study student